bismillahi irrahmani irrahim almaqaamatu attaasiatu wa thalaathuun bii mooy maqaama fanweer ak juróom-ñeent al omaaniye ñu ko wax maqaama omaaniye dëkk bu ñu wax omaan nee na xaddasa soloona alxaaris ibnu hamaam xaal mu ne la hijtu soppoon naa bëggoon naa kañ mus ixdarra dipp mu naatee izaari sama caaya caay ju naat moom yéeme na di wa baxala daal di sax reen izaari sama kaabab waxin la caay ju naat c'est-à-dire mesure na am na kawar yu ndollent yum sax yu bokk la kawaru bopp bi ba pare boo xoolee kanam nga faas yi sax na ak mustaas yi kon léegi mesure na xale bu góor bu dëgër bëggoon naa bi an ajabu mooy bët ak baraari jéeri yi tukki rek ci àll yi foore yi ndeysaan ala zuhuril mahaari ci kaw naaru góor yi un jidu léeg-léeg ma yéeg tund tawran léeg-léeg wa asuk léeg-léeg ma soobu dugg taarat léeg-léeg xawaran xur yéega ko wàcc rek xataa falaytu ba ma bët almaalima place yi am ay montagne yépp bëtt naa ko wala ma jeexile place yi nga xam ne amul ay montagne boo fa duggee mën nga réer parce que amul loo koy xamee wa balawtu ma testé almanazila wàcc waay yi ñuy noppaloo fu ne alti yi ñuy tukki ci àll ñu alti yi ñuy noppaloo wala mën a hiila ak naanukaay yi fi ñuy wëgge naaru góor ak di fa duy ndox yóbbaale set tarawe yi mooy forage yi ñu doon wëgge ndox ci àll bi wa add maytu ma naccal asanabika weeyu naaru góor yi wala ma naasima ak ndëggu gilem yi yàgg naa war gilem ak naaru góor tukki rek wa andaytu ma loofal asawabix naaru góor yu gaaw yi war rawas ma ak gilem yu gaaw yi dafay jàpp yàgg naa leen a war dawal leen ci àll bi léegi nag fa la ma malitu ba ma découragé al ishaar ci tukki ci jéeri tukki ci àll waxat sanaxal yi fekk gaar na ma mooy am dikkal na ma arabun benn aji bi soxaara dëkk bu ñax soxaar soxaar moom ku fay tukki moom il faut nga dugg gaal de parce que wàllaa dex la miltu laa jenge ila ijtiyazi tayaar man naa jëma traversé dégg nga vague yi duusi géej yi xam naa musuma koo def nag waaye naa jéem a rek tukki waxtu yaar ful ak tànn gaal asiyaar booy doxaakoon def nga gaal comme oto ndox la fa naqaltuma toxal ili yóbbu ca gaal ga asawidi yi samay bagage wastas xab duma yóbbaale zaadi sama yóbbal ay muuraakeeg yu demee noonu wa ma zaadi ak samay mbuus def ca la ma cay def léegi am na yoo xam sa dugal naa ci ataaye léegi ma ak sama gas bu ndaw tàngal ataaye naan sama rakib tu topp mu dugg nag fii ci gaal googu rukoba xaazirin gaal gi da ngay dugg fay ñu bari la yóbbaale rukoba xaazirin comme waru kuy moytandiku parce que man musuma tukki ci bateau musuma tukki ci ndox nazirin ku niser lan laa niser géej danger na bu ma yàlla yóbbu ba ma àgg dinaa war ñetti fan sante ko wala ma jënd xar saraxe ko dégg nga sante ko yàlla xaasirin ko aji yedd li nafsi boppam damaa sob nee na lan laa tukkee géej xaasirin waa nag ko am ngànt parce que soxla boobu mënta ñàkk léegi nag fa la ma sar naa ba ñu duggee fil xalaati ci kalb mooy fi ñuy toog ci biir gaal gi war fa naa ñu yëkkati asarua buum yi yëkkati dara parce que ngelaw li moo koy yóbbu li suraati pour mu gaaw sami naa la ñu dégg min saati il marsa ca tefa su poor ba xëy na dajaa ba nga xamee ne lëndëm na aleelu guddi gi wa axsa gën lëndëm gi guddi gi lëndëm na tëriis ma ñu dégg haati fan benn waay buy wootee yaqul ma naan yaa ahla zal fulki yéen waa gaal googu alqawim gaal gu jub googu xoj almusajja bele ba ñu màng jiital ko fil bahril azim ci géej gu mag gi bi taqdiril aziz al alim lépp ci calculu borom bi man boppam te xam na nan lay sàmme jaamam bu dugg ci géej waaw hal adullukum est-ce que duma leen tegtal ala tijaratin commerce boo xam ni tunjikum dañ leen di muccal min azabin alimin ci mbugal mu metti ëllëg fa qul naa lahoo ñu daal di wax capitaine bi ne ko bis naa niital ñu naa rek sa torse sa lumière bateau bi sa torse bi nga yor ayyuha dalilu yow capitaine wa arsna orienté ñu kama yursilu comme ni muy orienté alxalila xarit kan moo koy orienté alxalilu xaritam fa qaala waaja ne
ki doon woote de atastashabuna xanaa du ngeen yóbbaale ibna sabilin benn tukkikat boo xam ne zaaduhoo yóbbalam fii zabilin mi ngi ci mbuus bariwul wa zilluhoo jëmmam xayru saxiilin diisul moom nekkul ku am yaram wa maa yabxi sàkkuwul si waa ma xiilin dul yandu bu gaal gi dawee ba ngoon rek mu wàcc wa aj max naa ñu daal di doggu alal junoox ci turre ilahi dem jëli ko wa an laa nab xal ñu bañ a nay bil maaxoone ali ci dimbale ko ndeysaan jëf nañ jëf ju baax de kuy tukki ngeen yóbbaale ko léegi nag falmastawa ba mu yéegee alal fulki ci gaal gi xaala mu ne axoos maa ngi musloo bi maalikil mulki ci ki moom nguur mooy yàlla min masaalikil hulki ci sóobukaayu alkade dugg ci loo xam dalay alak suma xaal topp mu ne inaana ko ñun rowe naa soloon nañu fil axbaar ci addis yi yonent bi alayhi salaam alman xool yedi ñu toxal anil axbaar jële ko ci fóori borom xam-xam yi ñu ne ana allahi nag yàlla tabaraka wa taala maa axza du mbugal alal juhaali ñi réeroon xamuñu dara yàlla du leen mbugal ëllëg an yata'allamoo ngir liñ bañoon a jàngi kon ko bañ a jàngi ëllëg yàlla da leen mbugal de waaye bala mu leen mbugal du leen mbugal xatta axza lu dul dafa mbugal alal ulamaay borom xam-xam yi an yu'allimoo ngir liñ bañoon a jàngale waaw ëllëg yàlla bala moo mbugal ñi jàngul woon ngir liñ bañoon a jàng day mbugal borom xam-xam yi bañoon a jàngale ba pare yàlla na yàlla musal ci ñaar yëpp de kon nag yàlla na yàlla xirtal ñu jàng borom xam-xam yàlla xirtal ñu nangoo jàngalee mu ne leen nag wa inna ma'i am naa la ozatun benn gàllaaj waaw boo xam ne maxoozatu ñu ngi ko jële maxoozatan ñu ngi ko jële anil anbiya ci yonent yi wa indi am naa lakum nasihatun wa indi lakum nasihatun am naa autorisation pour lan laay leen ko biir parce que ki ma ko jox na ma ndigal naa ko joxe man tam ba rayhino ay layam preuve am saxihatun lu wér la wa maa wasi'ani daganul ci man alkitmaanu nëbbu ko de wala min xiimi bokku ci sama jikko alxirmaanu xañ kenn fata dabar settante leen alxawle li ma leen wax wata fëhumoo te ngeen jéem a comprendre wa amaloo te ngeen jëfe nag bi ma tu'allamoon li ñu leen jàngal wa alimoo ngeen jàngal ko ñeneen aussi sama saxatu mu daal di xaacu sayxatul mu baaxi comme xaacu koy pukk réew waxaal mu ne atadroona maa hiya est-ce que xam ngeen ñaan gi lan le hiya moom ñaan gi wallahi maa ngi giñ ci yàlla hirzu safri mooy gàllaaju tukkikat yi inde masirihim saa bu ñuy tukki fil bahri ci géej gi wal jënantu baaraas la bu dox si minal xam sa diggante njàqare isa jaas saa bu fuuree mawjul yammi wàggi géej gi géej plein gis bu wàgg yi jógee li gàllaaj la ba biaa ci ñaan gi istaasama la ñaane woon mucc noox ni yonte yàlla noo mina toofaani ca mbënn ma ba yàlla labal àddina bi man la jaamu daal di mucc man maahu ak ñi àndoon ak moom minal xayawaani ci ay bàyyuma alaamaati la nga xam ne sadaat bi leeral na ko ayal quran aya alquran su ma xaratop mu daal di jàng baad asaatiire ginnaaw ay mbind yoo xam ne talaaha jàng na ko wa zaxaara fi gën ay xaatim yoo xam ne jalaaha feeñal na ko waxaal mu ne irkabo fiha dugg leen ci gaal gi bismillahi yaa xam loo mënti dugg rek waxal irkabo fiha bismillahi ci tur yàlla mujraha dawam wa mursaha ak teeram yépp bismillah yépp bismillah galaa jëg ne de lépp looy dugg muy daw neel waxaala irkabo fiha bismillahi mujraha wa mursaha looy wax neel bismillahi mujraha wa mursaha sama nafasa topp mu daal di noyyi te nafasal moo xam ne comme noyyi ñu fes delli ko bor amul luñ ko fayee aw ibadillahi wala noyyi jaamu yàlla yi almukramin ñu ñuy teral nañu noyyee di noyyi waat pour sant yàlla wa qaala mu ne amma ana man moom faqad xumtu taxaw naa fiikum ci yéen maqaamul muballighiina taxawaayu ñi jotal ñi jottili yonent bi waxoon na yonent bi alayhi salaam waxoon na ballighu anni jottili leen ma walaw aayatan waaw kon bokk naa taxaw na taxawaayu ñi jottili wa nasatu lakum ma laay leen biir no sal muballighiina laa biiru ñi jotal xam nga mën ngaa jotali dara te jotaloo ko mu agsi ci ñoom te leeru ci seen bopp yi
man nag jottali naa jotal naa wasalatu bi ko ma jaarale leen mahajjata rasidin yoonu ñi nga xam ni ñoo gindeeku xam fu ñuy teg seen tànk fasad seedeel allahuma yow buur yow yàlla wa anta xayru saahidina yow yaay ki gën ci ñuy seede ne lii ma xamoon muy njariñ jottali naa ko te jotal naa ko pour ñoom ñu jariñoo ko xaala alxaris min xamam nee na fa ajab naa mu daal di ñuy yéem bayaanahu fasaaxay waa ji albaadi talawati bal aji talawat bi aji feeñ ji taar fasaaxa bi neex na waa ji daal di coow la ci ñaan gi aswaatu naa suñu kaddu bi tilawati ñu jàng ko waa ana sa waay yëg ne xal bi sama xol sentir na min jarsihi ci kaddu waa ji ba mu ñuy sañuy jàng maarifata ayni samsi ma bëgg xam jëmmi jant bi kii ñuy sani ñaan gi kan la fa xultu lahu am lu ma sentir ma ne ko billasi maa ngi gën ci buur ma nga xam ne saxar moo ko tàggat albahri géej lu jiye bu am lëgg plein mer géej bu bari ndox alasta saro jiye yow doo sama waajoo jiye Abu Zeydin ki dëkkoon saroj fa xaali li bala kay man a kay waxal yax fa est-ce que dina nëbbu ibnu jala doomu ma nga nele koo xam dañ koy wanante ma nga nele koo koy du làqu fa ahmadu ma daal di sant xëy na isin a safara tukki be ba kontaan wa safartu ma feeñal an nafsi ma ne ko maay kan ma ne ko maay xaaris sa xarit boobee dégg nga dëkk Basra tañ daje woon dëkk sàngam safara ba mu feeñalee boppam laa feeñal sama bopp mu xàmmee ma walam nasal ñu continuer nasiru di tukki ci bato bi de wal bahru géej gi raxul mu dal kalma wal jaww ji saxul mi ngi wuri leer nañ wala ay si dund bi saxul mi ngi sell amuñ benn problème wa zamanu temps bi laxul mi ngi neex wa ana man ajudu maa ngi yëg am naa li liqiyaanihi ngir daje gi ma dajeeg Abu Zeydin wajdal musri comme amuk waaju riis bi iqiyaanihi bu amee wurus ba nekk milliardaire na muy kontaane wa afrohuma kontaan bi mu naa jaati ci déyaale ak moom faraxal xaarixi comme kontaan waaju lap bi man jaatihi bu muccee na muy kontaane nga xam du dee ci ndox mi tey ndeysaan ila an asafa ñu dem ba yàgg daal di upp aljanaw ngelawu siit anticyclone seen alen ngelaw bi jóge jënob daal di upp ngelaw bi am na doole de wa asafa daal di jeng dëngalu aljunuba côté gaal bi wàllu gaal bi dëngalu wala si daal di fàtte asafra ñu doon tukki maakaana li amoon ci neex ak xel mu dal wa jaahum dikkal leen almuuju duus yi wàgg yi min kulli makaanin ci côté bu ne ñu ragal gaal këpp de fi mel naa ñu jeng li haadal xadis ci xew-xew bi athaari bi jékki-jékki jeqee ko nii ila ihda jazairi nañ dem benn ci île yi ñu gaari foofu ne noo riixa pour ñu noppal suñu gaal gi bala moo xar wa nastareexa ñu noppalu ñun suñ bopp gaa yi commencé bili baane te commencé tiit récemment temps boo xam te waati dana calme a réew ngelaw li waaye yàlla des fata maa daa di continuer ixtiyaasul masiri jafek tukki ngelaw li ëpp rek dalul de ngelaw boobu ëppee mën naa am ay fan yu bari wala ay semaine xataa na fi da ba jeex azadu yóbbal bi ñu yoroon kenn ko la nga yoroon ci yóbbal muuraake lekk nga ko ba mu jeex man sax sama ataay jeex na sama bopp bi commencé metti ndeysaan te kat yóbbal ba xayrul yasiri nekkul woon lu néew de bari woon na de parce que dañ fa am ay fan ngelaw li dalul te ñu mu ñëw continuer gaal gi day këpp fa qaala li Abu Zayd ne ma innahu xaaris ma ne ko naam mu ne ma lan yuxras deeful laq mooy deeful am janal xoodi meññent garab bil xoodi ci toog fii de toog fii rek mënu ñëw tukki amuñu lekk wóorul de fa hël lakk est-ce que nangu nga fistisaarati suudi ñu jéem a jeexaat ak texe xam nga booy jeexaat gerte mën nga sulli ndeke texe dañ koy jeexaat kaa ñuy jeexaat gerte bi suudi wàcc gaal gi mu gën a wóor ñu seeti lu ñu lekk fa qultu lahu ma ne ko inni nag man la atba'u laka maa la gën a mën a topp min zilak sa takk ndeer bi yow wa atba'u maa la gën a nangul min naalik sa dàll bii foo dem mu topp la fa naxat nañu daal di buur ila jasiri dugg ci biir île bi ala dox fin ànd ak néew doole minal marirati ci kattan boobu sonn nañ
li nar ko da ngir ñu dem fim tira il miirati ci sàkku xont mooy sàkku luñ lekk wa kilaa naa kenn ku nekk ci ñun ñaar laayam lu ko amul fatilan tus wala yëti di gindeekuwul fii haa ci il ba sabilan yoon xamuñ fu ñu jëm de dañuy tëñëx rek tenter sens rek fa axbal naa ñu continuer najo si di bëtt xilaalahaa mbeddi il boobu muy àll léeg ñu dajeg àll bu lëndëm wane ta fayow léeg la ñu kerlu zilaalahaa ci karam yi xata af day naa ba yàgg ñu àgg ilaa xasrin ci benn palais masjidin bu ñu kokkiyaas dañu dem ba yàgg ñu gis ngeen du palais ci biir il bi loxo mi ngi amee baabun buntu min hadidin bu weñ wa doona hoo nekk ci pegg immeuble bi ci pegg palais bi zumratun benn mbooloo min abidin ñoo xam ne ay jaam lañ fa naasam naahum ñu wax ak ñoom li nattaqisum pour ñu jàppee leen solo mu ñuy escalier ilal irtixaay pour yéeg waxin la pour ñu gindee ko am ko ñu dalal moo tax may wax wa asiyat ñu nekk goj bu ñu jukkee ci teen li istixaay pour wëgg parce que teen mënoo ca wëgg ta moo goj waxin la fa alfay naa ñu daal di fekk ku leen kenn ku nekk minhum ci jaam yooyee ka iban muy ko jàq xasiran di ko lan lot mënuñ sax wax xataa xel naaxu bañ jorte leen kasiran xanaa ñii kenn ku dañoo am dami tànk boog métit bi aw asiran wala ñoom dañ leen jàpp ñuy nekk ay prisonnier fa qul naa ñu leen ayyatuhal xilmatu yéen jaam yi ma haazil xilmatu njàqari bi lan la falam yu jiboo wuyuwuñ ani daa woote la ñu wax ñoom wuyuwuñu sax wala faaxu tudduñ ba bay da ak kàddu bu weex wala sawda tudduñ kàddu bu ñuul waxuñ fala ma ray naa bañ gisee naaru seen safara ba naaral xubaaxib muy safara xoyantaan mënta niit mën laa lakkal ndawal wa xubruhum seen conscience seen baatin ka sarabi sabasid comme lan melqati njënoox boo demee daal doo fekk dex xaw ñi daal seen affaire xaw ma lan la vraiment jaaxal nañ ma xul naa man leen saaxat ban na ñaaw na seen wujjoo seen kanam yi yéen ñàng ngeen de waxa ba ban na allu ko ak soxor yéen da ngeen soxor sax ñuy wax ak yéen mënu leen ñëw wuyu ba man yar jooxu ko yaakaar ko soxor kay lonk na ba ma waxeel fab te dara daal di gaawantu xaadi moon benn surga xada àll boo xam ne kawe na ko kébaratan ak magee ko xam ne dem na ba nekk mag demi paale waa aratu daal di koy gaar abdatun ronxooñ ma ngay jooy de xanaa ñii li leen dal metti na wa xaal mu ne yaa xaw mi yéen gaa yi gan ñii ñëw nii laa tuusi ona bu leen ñu yaatalal sabban ngañ ñi li nga ñu commencé wax nii ñaaw metti na de wala tooji ona bu leen ñu mettital suñu xol at ban ci yadd gi nga ñu yedd fa inna nak ñun la fi husnin dañoo nekk ci njàqare saamilin bu lamb ñëpp jàq waa dëkk bi benn dëkk bi il bi fii nii wa soxlin dañoo nekk ci occupation saaxilin bu ñu occupé la anil hadis moo tax te lu ñoo wax ñun leneen lañ tal fa qaala lahu abu zayd ne ko nafis oyofalal xinaaxal basi sotti njàqare bi fekk da ngay njàqare da nga koy jàmbat docteur boo ko waxul li lay metti du la mën a faj wan fis waxal in xadarta moo moo ne ala nafsi wax fa innaka naka yow sa tëjid mun na am nga fekk min nii ci man xarraafan benn infirmier kaafeen bu doy mën a saafara sa feebar wa wasaafan wala nga fekk fi médecin saafir ba la mën a faj fa qaala lahu i'lam na nga xam ay anna rabba haadha al qasri borom pale bii huwa qutbu haadihi al buqaati mooy sangu gox bii ñu dëkkee wasaahu haadihi ruqaati mooy buuru réew mi foofu réew la illa annahu waaye nag suñu problème mooy buur bi lam yaxlu mësul wéet min kamatin ci njàqare lu tax li xulu yi ngir wéetam min wala din ci doom buur bi ba léegi amul doom wala yesal dañul yeg istakrimu di jéem a teral almaxaar sa njëmbat yi fu ne takk na fa soxna way ta xayru mooy tànn minal ma faars ci lal yi al nafaas yi daway sell famille bu baax bu mu dëgg takk na fa soxna illa an bustara bañ bégal ko bi xamle aqilatin ci ëmb benn soxna si mujj takk nag yàlla def mu ëmb wa azina daal di xamle raxlatuhoo tëngam bi fasilati mbote waxin la tëngu xar ne léegi mu am mbote c'est-à-dire soxna si léegi te mu am doom léegi fa nusira lahu ñu nisiral ko moom buur bi ak nusura ay nisir boro
parce que buur bi dafa baax waa dëkk bi borom alal yi borom tool yi ku am foo yëngu rek dajale nga pour lan ñu jéem a bégal buur bi bésu ngente ba wax seet takk nañ al ayaamu bés yi wa suhur ak weer yi léegi nag wala maa xaana ba mu jotee ak nitaaju wasin wa seex fekk tëgg nañ ak tawku caq bi reen bi mooy buur bi jigéen bi war a sol ci ngente bi wataaju mbaxana buur bi mu war a sol ci ngente bi asra la jafee maxaadul wat i matu wasin bi ndax su boobu ma ngi matu ay fan mënul am doom xataa xifu ba ñu ragal alal asli yaay ji wala fare ak doom ji mu moytul ñëpp ay dee matu bu yàgg bi wóorul ndax su mënul am doom fa maa fii na amul ci ñun man yaxrifu ko xam xaraaran ak dal kenn toogatul wala yedda amul kenn musul annaw ma nelaw illa xiraaran xanaa ci jëlal fëkk bët kenn nelawul suñ buur bi dañ ko bëgg su ma ëjj xësta mu daan ndeysaan yi ne yëkkat bil bu kaay jooy wala awala mu yuuxu laa wax te mag la de waral du mu baagante al istirjaa inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna wa tawla mu yàggal loolu fa qaala lahu abu zaydin uskun dalal ya haza yow dalal wastabsir bégal wa absir bégalal sa population bil farji nee leen solution am na wa basir demal nga bégal sa buur bi nekk solution am na man fa indi am naa azimatu talxi gàllaaju wasin gàllaaj boo xam ni jigéen buy matu mu të boo ko takkale mu am doom ci kàttanu yàlla ali si gàllaaj boo xam ne intasara siiw ne sama wax ak déggam fil xalq ci mbindee fi ñëpp xam nañ ko ci man fata baadar daal di gaawantu alxilmatu jaam yee ila mawlahum dem ci seen buur seen sang mu te baasir ñu dafay kontaan bi inkisaafil balwaahum ci dañuk seen nattu bii la nar a dal nii falam yàkku nekkul illaa ka wala diggante laala déedéet laala ni mu gaawee temps bi matul lool sax xataa bars lul génn na man koo xam ne xël mama binaa moo ñu woo ilayhim ñee ñu kaay leen woy buur bi maag abu zeydin xaaris may wax léegi nag falama daxal naa ba ñu duggee alayhi fekk buur bi ci biir pale ba wa masal naa ñu toog ba nee di ci kanamam buur bi xaala mu wax li abi zeyd ne ko la yëx niki na la bégloo mën naa la ko say may kooku waxin la mooy na nga kontaan dina la may ba nga doyal in sadaqa fekkee dëggu na ma xaalu ko sa wax li nga wax boo fexe ci kàttanu yàlla soxna sa am doom c'est boo nga bëgg wala njëfal te sooyul faalu ko sa gaan gu mooy nga mébét lu baax yàlla def mu am réussite fas tax dara mu daal di teewul mu daal di indilu moom abu seen ne nañ ko indil xalaman benn xalima mabren bu ñu yett bantu xat bu ñu yett xalima wa zabadan ak puuritu géej bahriyan bu géej puuritu wow yooyu nga di fee ci tefes ba wow ne nañ ko indil puuritu géej bu wow wa zafaran nañ ko indil zafaran benn genre parfum la xat diifu boo xam ni dañ koo jaxaseeg fii maa i wardin ci ndoxu ward nazihun bu set kii lim sàkku bariwul benn xalima ak puritu géej bu wow ak dégg nga zafaran parfum la ak ndoxu ward lii nañ ko indil nee na fa maa en raja jot la dellu an na fa sa noy yi xataa audara lu dul indi nañ mal tamasalam doon sàkku gaa indi nañ xalima xat bu ñett indi puritu géej bu wow indi benn butéel bu def zafaran ak benn pat bu rafet bu def lan ndoxu warde léegi fa sajad daal di sujjóot moom abu zeydin de wa afar mu fëriñ jëbi ci suuf si wa sabax mu sabbal yàlla wastaxfar mu jéggulu yàlla wa abada mu dàq alxaadirin ña fa teewoon wan na far mu foñ leen ne nañ jóge fii ñoom ñëpp parce que gàlla gi bëggul bët su ma axsdaf mu daal di jël alxalima xalima ga was xan fara mu daal di gaawantu baral wakkat mu bind al zabadi ci kaw puuritu géej ba bi mu zafara ci zafaraan loolu sëpp di bind xoole lim bind ay way de la bind neen ayyuha haazal janiinu inni nasihun laka wa nasu min surati diini ayyuhal janiinu yow embryor yow nenn bi nekk ci biiru yaayam judoogul inni naka man nasihun laka dama ne laay biir de wa nasu laay biir min surati diini dafa bokk ci sarti diine
yow anta musta'simun bi kinnin kaninin wa qararin min as-sukuni makini anta yow nene musta'simun yaa ngi mucc nga de bi kinnin ci benn néeg kaninin bu dëll le placenta ànd amul lu ko gën a garanti ànd bi nen bi dund ci biir yaayam yaa ngi foofu wa qaraarin yaa ngi ci benn calme amul benn jafe-jafe benn problème makki yaa ngi ci qaraarin dëkkuwaay makki ni bu calme mi ne su ko ni ngirug dal yow ma tara fihi ma yaruuka min ilfin mudaajin wala aduwin mubini ma tara gisoo fii sa biir yaay boobu maa yaroo ko lu lay tiital min ilfin moo xam sappele mu daajin bu la noonu di la fexel amul wala adwin noon mu biin bu bir ak noonu ne dama laa bañ amul foofu fa mata ma barasta minhu taxawalta ila manzil al aza wal huni maa ngi lay xamal leen de yow nee ne fa mata ma barasta saaboo sobe ba génn da ngay sob le naan da ngay génn minhu jóge foofu sa biir yaay bi taxawalta yaa ngi toxu ila manzil al aza jëm ci kër goo xam ne ay lor kese fi nekk wal hoon ak i doye dal wa taraa laka soqa allazi talxa fa tubki lahu bi dam'in hatuni wa taraa laka daal lay commencé feeñ as soqa texee di allazi bi nga xam talxa da nga dajeeg moom fa tabki lahu nga koy jooyal bi dam'in ci ronxñ hatuni bi aji dotti sotti fastadim aysaka raxida wa haazir an tabi al maxooxa bil masnuni ay nenne fastadim te ngaa sax ay sa dund boobu araxida bu neex boobu yee sa dund bu neex boobu te ngaa yem foofu wa haazir mooy te ndekul ante bi a ngay jaay almaxoox mu lu ñu dëggal ne mi ngi nii bil masnoon ci lu ñu jortu kese wóorul de adduna bi xamoon na mu demee de waxtaris min muqaadiin laka yarqiika li yulqiika fi l azabi l muhini waxtaris moytul min muqaadiin laka ku lay triande de yarqi ko xam da lay mocc di la neexal ndeke woo li yulqiika pour mu sànni la fi l azabi l muhini ñu buggal mu doye dal la lay dugal wala amri laqad nasaxtu walakin kam nasihin musabbihin bi zanini wala amri ginnaaw sama dund laqad nasaxtu laay naa la biir deew nee na de walakin waaye kam nasihin bar na laay biir boo xam ne laay biir musabbih ñu koy jaawaleeg bi zaninin tuuma wala nasihin bar na waajoo xam ne day laaye waate biir musabbih ñu koy nóoraleeg bi zanin ku ñu tuumaal fekk ndeysaan ko laa biir la wax naa li ma xam ne yow nee ne lii da la bind suma innahu tamasa far na almaktab la mu bindoon ala xaflatin ci càggante xaaris nee na am na loo xam ne sax ndox mi laalu ko la mu bind wa tafal mu tëfli ali ci kaw saafara ba mi ata tafali téeméeri tafli wa sadd mu takk azabada puuritu géej booba fii xirxati xariirin ci benn marché soir bax dama dama xaa ginnaaw ba mu ko diwee bi abirin ci gëttu ci parfum abir ba wa amara mu dégle bi taaliqiha ne nañ ko takk ala faxisel maaxidi ci lupp ndaw siimatu wa an la taalaq biha nee na bu mu ko laal nag yaddu xaayidan loxo ko am régal de fa lam yakun xaaris ne nekkul illa ka zawaaxi saarib muucu koy naan yow bu la joxe ka ataa nga ni furóox benn yoon bu gaawoo benn gox ni mu gaawee nga tegal sa kaas pour fas yéene naanaat aw fooxi xaali wala ñoddi ki rat nagam bu ñoddee benn yoon avant mu yéegaat noonu la temps bi gaawee de mootul sax loolu xatan dalaxa loolu bocceeku na sax sul wala di jëmmi nenne ba li qissi sa zabadi ci jagleelu puuritu géej ba ba mu takk ba ndaw si takk bi qudratil waahidi samad ci kattanu borom bi tabaraka wa taala ndaw si am na doom fam ta la daal di fees alxasar pale bi xubóorañ ci mbégte wa sutar ñu naawal amidu ho sang ba wa abidu ak jaami suróorañ ci mbégte waxi la kontaan nañ wa aati daal di peeg aljumaatu mboolo ma bi abi zeydi ñu wër abu zeydi nag tus ni àlla ñi di ko tagg ay bii sëriñ moo baax watu xabilu ñuy fóon yedi ñaar loxoom watu ta barako ñuy barkeelu bi misaasi tim reyhi ci laal ñaar sakaram yi ndeysaan yëri yi mi sol yëri yu xotteeku de waaye gaa yi ngi koy raay di raaj seen yaram yi xataa xoyi la ilaya bañ janeeral ma man ni annahu kii ma àndal kii do abu zeydi kii Uwaysul Qarni yu la la ilaha ka nga xam yonent bi alayhi salaam da ko dénkaane woon avant muy dem la ko dénkaane woon ne am na benn waay bu jóge ci côté Yaman ndeysaan
nit yàlla bu garaaw amoon cër ci yàlla man ko dama yaakaar kii laa àndal wala boog ko ñuy wax Uways al-Qarni buur bu mag bii dafa mel ni moom laa àndal xanaa kii ma àndal ko Abu Zaydin ndeysaan Uways al-Qarni bi ba mu déggee nii waa ji tudd na ko ci maqaama bi may na ko xew alal ji bar la ko may mu ngi kontaan ndeysaan aywa sama insal topp babbeeku Ali ñëw fekk si Abu Zaydin min jawaiz moo jaasaat ci ay cadeau yi fay konte ndeysaan ministère yi indi député yi indi ndeysaan chef de village yi indi borom kër yi indi cadeau ñu jël néeg ba mu fees ay tiise ay yére ay xaalis ay ambulon lu ne wa wasaa'il silaat yi ak way jokkaloy may ñi dañoo bëgg seen buur bi de maa loo xam ne xayida lu dogalal na Abu Zaydin al-ghina koom ki léegi milliardaire la mu bayna mu leeral wajhal mu naa kana mu mébét waxin la xam naa ma ngi mébét ay projet alal ji bari na wala mu yesal mu continuer yenta boo di ko ay ayloo di ñëw rek ak daxlu wërsëg bi ñëw rek gars yi indi rek mos notije dip mu wasinee dip mu juddoo ak saxlu mboote ba mooy doom ji la an ortee ba am ñu ñëw neñu albahru géej gi am na al amaanu sécurité ngelaw li dal na wata sana jàppandi na al imaamu continue ila Oman jëm réew mi ñuy wax Oman fañ jëmoon foog tafa daal di doyloo Abu Zayd bi nixlit may yiñ ko may bari na wata bu mu préparé li rexlati pour ñu dem tukki dem ca gaal ga tukki continue waaye gis nga fala mi sax nanguwul alwaali buur bi xarakati déplacement Abu Zayd ne ko da ngay toog fii baada tajribati barakati ginnaaw bi mu testé barkeem ne ko yow doo dem ba li fi nekk aw asa dafa dégle ci saasa bi dammihi ne nañ ko boole ila xusanati ay membre gouvernement kii wa antut laxa nañu libéré doo loxom fii xusanati yi ci ay magasin yi denc alam nañ ko fal ministère de finance bu mu génne réew mi bañul de xaar sun xamam ne fa la maa rayto ba ma gisee Abu Zaydin xat maa la mooy jeng ilaa xëy su yeg tasiku foo xam dana fa mën a fàggo almaala alal an xaytu laa ali laa jàkkaarloog moom bi taan fi di ko yedd wa hëjjantu la ma ñaawlu ci moom mu faara xatal maala fi nar a teqalu ko ak miinu kaayam wala alifi ak soppim bi mu àndal man ko yow alal ak ay solde ak ay ndomba tànk jar na ngay toog fii di bàyyi si réew say sopp yi nga àndaloon fa xaal ma ne ma ilayka anni xaar ma may la benn affaire was ma déglul de min ni maa la ko wax mooy lan laa tas bu wan na ila watan fiihi tudaamu wutum tëxën laa tas bu wan na bul jengati ila watan jëm ci dëkk boo xam ni tudaamu fii dañ la fay torraxal wutum tëxën ñu di la fa doy dal bul ko nangu de naan na may dellu sama réew warxal ani daari lati tuxlil wihaada alal xunan yow ñu ngi sonn di tukki nii pour bëgg lu ñu am gis teraanga nga naan ma bul dem bul toog warxal laxasal gàddaayal ani daari yëgi ci kër aliti goo xam ne tuxli da yëkkati al wihaada xuri alal xunan ñu tiim njaboxtani montagne kon kay dëkk bi ma ànduwul fekkee xuri la yëkkati ñu tiim montagne bul fa toog demal wëhrëb illa kinnen yaqi law annahu xidna hadan mu ne ma wëhrëb na nga daw illa kinnen jëm ci place boo xam yëq da lay protéger law annahu donte moom xidna hadan ñaari montagne hadan sax jar na ko dañuy sori naqare dem yëpp warba bi nafsika an tuqiima bi haysu yaxsaaka daran mu ne ma warba na nga lànk bi nafsika sa bopp an tuqiima ngay toog bi haysu yaxsaaka foo xam dalay dugg a daran tilim wa jubil bilaade fa ayyuha ardaaka faxtarhu watan wa jub bëttal al bilaade réew yi fa ayyuha ardaaka bu la kontaan loo rek faxtarhu jàppe ko watan muy sa réew wa da'i tazakkura lil maahidi wal xaniyan ila sakan wa dax na nga bàyyi a tazakkur di fàttaliku lil maahidi naan place sàngam nañ ko miine woon wal xaniyan ak sopp ila sakan dëkkandoo yi waaye bàyyi leen foofu waalam bi anna al xurra fi awtaanihi yalqa xaban waalam na la wër na bi àndal xor gis nga gor fi awtaani ci dëkk boppam yàlla xaa lay dajeeg alxaban xeebeel sax kat dóorri da nga ko weddi xoola wërusu dóorra fil asdaafi yustazra wa yubxasu fi saman gis nga wërusu ngalam fil asdaafi ak tànk ma ngi ci biir ndaaya ci biir géej gi yustazra dañ koy xeeb wa yubxas ni wàññeel ko fi samani ci njëg
na génn mu xool génn na génn ndaay génn géej gi la ilaha dem bis ci jot ko tasaare ko ci vitrine ginnaaw bañ jëflanteek moom ñu njëkkalante ko toog fa nga dëkk wóorul man delluma fii lay toog xaala suma xaalta mu ne xas ba ko doy na la mastamate li nga dégg nag mu leer nañ sa bopp de yow xaaris wa xabasa baax na ante yow lawit tabaate boo ko toppoon kaay ñu toog fii fii neex na nga da ngay dib sa dëkk bu naqari booba fa aw daxtu ma leerlal ko nag ma asiri sama ngànt man ko man daal wax dëgg yàlla mënumaa dem di dund bitim réew responsabilité yi ma gàddu sama réew daal wax dëgg yàlla mënuma toog ak fii lu mu neex waxultu loxo ma ne ko ku nekk rek asiri di nangu sama ngànt fa asar mu daal di nangu sama ngànt waxtasar mu baalante man ak wa zawad mu jox mu yóbbal ay tiise xaalis lu ne xatta lam yasar bàyyiwul dara suma siyaani topp mu daal may gunge te siyal axara comme gunge mbokk la arakatu ba ma dugg fii xaari bi ci gaal ga mu daal di may nekk ni ma bàyyi foo daxtoo ma tàgg ko waaye am naa fekk man asko maa ngi jàmbat alfiraxa teqali ko bii ñu teqali ko wa asuma ma di ko ŋàññi wa awda ma ngéeju woon sax law kaana bu nekkoon xale ko doon dee aljane nu nenn bu umu ak yaay ji bëggoon naa sax ñu dee far ndax lii la am hey buñ ko déggoon moom mi li muy wax nii wallahi wassalaamu aleykum wa rahmatullah